xanaa di la delloo siyaar bi di nuyu tamit ñëpp ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo ñuy topp ci seen télévision Sen TV di ci jiital ak sama wajuru góor Serigne Babacar Seck sama wajuru jigéen ak sama yaay bopp bi nga xamante ni mooy Soxna Ndeye Diagne mi ngi leen di nuyu ñoom ñëpp ak sama mbokkum taalibe bu naan Maam Thierno Ibrahim taalibe Serigne Touba di ñuy seetaan ñëpp. tey leadership dafa nekk loo xamante ni dafa bokk ci li ëpp solo ci kaw suuf ndax suñ borom subhanahu wa taala bi mu bindee doomu aadama da koo yabal ci kaw suuf ngir benn rôle boo xamante ni moom la fi war a doxal kon rôle boobu tamit bu fekkee amuñu ay njiit yoo xamante ni ñoom ñoo koy doxal njiit yooyu bu fekkee tànn ñu leen ni leen war a tànne bu fekkee ñoom it amuñu jukko yu ñu war a yor liggéey ba day am jafe-jafe tey gis nañ ay jafe-jafe yoo xam ne àdduna bi jaar na ci li ko waral mooy ay njiit boo jëlee lu mel ni guerre mondiale ay njiit ñoom ñoo ko sabab yoo xamante ni tey xëy na ci seeni saal la ñuy toog décider ba mu indi faagaagal ay doomu aadama yu baree bari bu ñu jëlee tamit Afrique bi ñu koy séddoo ay njiit ñoo taxaw seen i si nekk seen i palais décidé daggatee Afrique kon pour ñu comprendre maanaam leadership doole ji mu am ci kaw suuf même sax boo ñëwee Afrique jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ñun bokk na ci jafe-jafe leadership yéen a ngi gis fan yi yéen a ngi dégg Mali coow ya fa am yéen a ngi dégg Côte d'Ivoire coow ya fa am ak yeneen i jafe-jafe économie jafe-jafe ci wàllu éducation jafe-jafe yi ñu am yëpp li ñu ko indil mooy leadership kon dina am solo lool ñu xam leen ni leader dafa bokk ci li ëpp solo ci li doomu aadama war a samp ci kaw suuf tàggat ko ba mission bi nga xam ne moom la subhanahu wa taala tax doomu aadama ñëw ci kaw suuf te ñu leeraloon ko Sëñ Tuubaa ne loolu moo ko tax a jóg mooy fexe ba doomu aadama am saadatu daare ni loolu doomu aadama yu mën cee tàbbi kon pour ñu comprendre rek leadership dafa doon lu am solo Sëñ Tuubaa nag dafa ñëw incarné ci façon leadership boo xamante ni gannaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam gisuñu keneen ko incarné bu mel noonu te maa ngi sàkku ñi nga xamante ni ñoom ñoo may déglu ñu jël note bu baax a baax ci li may wax laneen li nga xamante ni tamit lu ma yitteel la pour ñu mën ci pour ñu mën ci bàyyi xel muy leadership faaw day laaj tàggat day laaj ñu nam mat ci njaboot gi du caagi ni rek yàgg naa ci parti bi wala maa fi jiitu wala maa fi ëpp xam-xam am na ay diplôme damaa way jiite déedéet am na ay compétence am na ay capacité incha allah ci laa fas yéene bëgg dugg ñu waxtaan ci mais li may njëkk a xam ne mooy kan mooy njiit leadership mooy lan bu fekkee baatu anglais bi mooy to lead bu fekkee arab da ko wax al qiyaada mooy bu nee qaada dabba mooy ci gannaaw da ngaa jiitu nit ñu topp sa gannaaw boo ko teg as sawq mooy omat mais bu fekkee leader nag mooy yow yaa jiitu ci lépp mooy njiit léegi nag bu ñu ko dee xam ne mooy capacité orienter l'équipe vers l'objectif il faut nga am ay capacité maanaam il faut nga am ay xam-xam ak ay mën-mën yoo xam ne dafay nekk ci yow aussi il faut nga am équipe boo xamante ni faaw nga ràññee ku ci nekk lan mooy sa point fort lan mooy sa point faible kii fan laa ko war a teg kii fan laa ko war a teg loolu faaw mu leer beneen bi mooy il faut nga am objectif bu leer xam fa nga jëm comme que bii passé waxoon nañ ci jubluwaay Serigne Touba mooy tajdiidu charia fexe ba doomu aadama mën a am dund gu ñoŋ ci kaw suuf kon loolu duñ ci duggaat li may dugg rek mooy capacité yi nan la ñuy xàmmee njiit ndax am na 1 à 2% yoo xam ne dañ koy judduwaale dañuy judduwaale nekk njiit dañ koy judduwaale ñooñu la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam naan innama nnaas ka ibilul mi'a laa takaadu tajlu fiha rahila dani bu fekkee da ngaa gis nit ñi dañoo mel ni cëggal gileem 2% rek ñoom ñoo ci mën a yenu safidiis yooyu kon donc 2% ci population bi ñoom ñoo judduwaale mandarga leadership loolu nag message bi ma ciy lancé mooy dëkk bu la gën a xam ñooñu ñan la nga tàggat leen jéem leen a fexe ñu jël responsabilité nga jox leen cër yi nga xamante ni moo nekk ci réew ma wala entreprise boobu moo la gën a développé kon dafay am solo dool ñu jéem a xam mandarga yi yan la te dinaa ci ñëw incha allah mu des 1 à 2% yoo xamante ni mënuñoo jiite 1 à 2% yoo xam ni mënuñoo jiite mën nañoo bari xam-xam lool mën nañoo nekk ay nit ñoo xam ne dañuy baax nekk jaamukati yàlla mën nañu am charisme mën nañu am lépp te duñu mat njiit mën nañ nekk star sax mën nañ nekk star yooyu ci mandarga yi la bokk xam naa am nañu tudd les signes trompeurs star ci la bokk xaalis ci la bokk âge ci la bokk du caaga ni maa fi mag maa fi war a jiite du caaga ni maa fi ëpp xaalis maa war a jiite du caaga ni maa gën a siiw maa war a jiite déedéet am na ay mandarga te mandarga yi dinaa ci ñëw kon donc am na 1 à 2% yoo xam ne ñoom mënuñoo jiite pour joxe ci exemple Abu Zar al-Ghifari ci ñooñu la bokkoon Abu Zar al-Ghifari benn saxaaba la mooy juróomeeli nit ki njëkk a tuub ci lislaam boole ci li mu jàng ci ay xadis kenn xamul ni mu toll mais mësta jiite dara ci jamono yonent sallallahu alayhi wasallam même ci jamono Abu Bakr Siddiq mësta cee jiite dara mës naa ñëw di sàkk ci yonent sallallahu alayhi wasallam ni ko jiital ma
mu ne ko innaka umru'un da'if laa tuwalliyannaka ala ithnayni yow kat da ngaa nekk nit koo xam ne da ngaa faible maanaam faible googu du caagi ne faible xam-xam la wala faible xel mais li ñuy soxla ci wàllu capacité ak compétence yi nekkul ci moom moo tax du ko jiite charisme bi waaw moo tax même bu ñu seetloo Serigne Touba bi muy dem ci géej gi boo seetloo ñeent fukki ñu njëkk a dugg ñu njëkk a jébbalu sëñ kii génne na leen borom Irwaaw Nadim Cheikh Mouhamad la mu ñoo dagg na génne na ñeent fukki yi njëkk a jébbalu ci sëñ Touba mais est-ce que bi sëñ Touba di dem ñi nga xamante ni ñoo fa jiitu ñoom la jiital déedéet mooy am na ñu mu tànn te ku ci nekk ba mu lay tànn am na lu tax mu tànn la kon li ma bëgg a xamle mooy leadership du caagane ku fi ëpp xam-xam wala ku fi jiitu wala ku fi mag wala ku ëpp xaalis wala ku ëpp charisme wala ku dàq ko wax yaa war a jiital déedéet am na ay compétence am na ay capacité yoo xam ni moom la ñuy xool bokk na ci ndax dañoo xaw a bari malheureusement temps bi du ñu may ba ñu mën dugg ci yëpp bokk na ci lu ñu tuddee at tarbiya al qiyaadiya maanaam njiit des koy waajal mooy environnement bi nga xam ne moom ngay nekk faaw mu nekk environnement boo xam ne dafay dëppoog ñu mën laa waajal ba nga mën a nekk ki nga war a doon Serigne Touba subhanahu wa taala da koo jagleel loolu bu baax a baax moom ak ñi nga xam ne ñëpp ñoom la jiitaloon parce que boo jëlee ku mel ni maam Thierno Ibrahim boo jëlee ku mel ni Cheikh Manoumbe maam Cheikh Ibrahima Fall ñoom ku ci nekk am na ay critères yoo xam ne mi ngi woon ci yow critères yu am solo ba tax Serigne Touba ku ci nekk mu dénk la dénk Serigne Touba mooy environnement leadership boobu dafa nekkoon ci moom li ci njëkk mooy waajuram bu jigéen soxna Jaara Buso radiyallahu taala anha bi sëñ bi nekkee tout tànk juróom-benni at lan la ko wax kaana min da'bi saalihin xiyaamul layl mun ko gaa yi baax yi bokk na ci seeni aada dañuy taxawal julli di guddi di naafila loolu lan la ko bëgg a jàngal mu ne ko yow kat da ngaa war a nekk ci gaa yu baax yi ca nga war a bokk jàngal itte ju kawe bokkal ci gaa yu baax yi waroo nekk nit koo xamante ni nit ku simple nga parce que dafa am ñetti façon nit ñu am lu ñu tuddee nit ku ordinaire ak nit ku efficace ak leader star nit ku ordinaire mooy ki nga xam ne dafa judd gu ordinaire jàng bu ordinaire am diplôme bu ordinaire liggéey bu ordinaire soxna su ordinaire kër gu ordinaire dépense bu ordinaire salaire bu ordinaire deedee gu ordinaire boo ñu fàtte gu ordinaire mooy le commun des mortels rek am ñoo xam ni ay nit ñu efficace la nit ñu efficace mooy ki nga xam ni xam na lan mooy rôle am ci kaw suuf mu taxawee ko am na koo xam ne nag wees na nit ko efficace mais leader la mooy xam na lan mooy rôle am mais rôle am boobu du yam ci moom képp mooy dafay tàggat ay nit ànd ak ñoom pour ñu àgg foofu loolu nag day laaj waajal moo tax soxna Jaara Buso radiyallahu taala anha ci jamono ju teel ci la joxoñ Serigne Touba ni ko da ngaa war a bokk ci gaa yu baax yi mooy kaana min da'bi saalihin xiyaamul layli booy jërëm wu góor it Mamour Anta Sali radiyallahu taala anhu nekkoon borom xam-xam bu mat sëkk ba Serigne Touba bindu ko ay way ay yaaman daxal ahkaama boobu Serigne Touba wax ko ci ay wax yu am solo ngir xam-xam bi nekk ci moom ngir dëgg gi nekk ci moom ngir fasaaxa ga yitte ji mu amoon vision bi mu amoon kon environnement boobu dafa am solo ci doomu aadama ci leader kon faawu ñu waajal ko suñ borom nag mën naa dogal loolu moom du ñëpp ko mën a am du ñëpp ko mën a am beneen bi mooy gannaaw environnement boobu bu jàllee nit ki ci jëm boppam moom it faaw mu am himma ju sori ndax mën na laa waajal say wayjur mais yow amoo gis-gis bu sori ci sa àdduna loolu it doo dem Serigne Touba bi ñu ko waajalee ba noppi moom it daa am yitte ju mat sëkk am mission ñi nga xamante ni tamit ñoom ñoo ko toppoon ñoom it dañu loolu dafa nekkoon ci ñoom moo tax Serigne Touba mi ngi naan wa aytu ilman lam yakku fi sadri bi jaahi man jaahada yawmu badri man kat am naa xam-xam boo xam ni nekkul ci dëndu kenn ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni moom moo xare Badar loolu li ko kamay mooy mu ni walam adal munzu aqaltu taliba maarifatan billahi jalla taiba bi ma xàmmee ba tey man Serigne Touba musumaa jël sama temps di ko yàq ci dara sama temps yëpp maa ngi ko jël di ko jox ci sàkku xam-xam ak wut maalil himma mooy sàkk lu sori loolu la Imam Ghazali di wax naan in istu lastu adimu quuta wa iza mittu lastu adimu qabra himmatil muluk wa nafsi nafsu qurrin tariqin alal mazallata kufra mooy vision bu sori boo xam ne dafay nekk ci doomu aadama te loolu sëñ bi dafa nekkoon ci moom ci mandarga yi nga xamante ni tey moom moo nekk ci moom léegi mandarga boobu mooy ñaareelu mandarga mu tudd al jiddiya mooy nit ku efficace leader dafay efficace du yàq temps moo tax fa képp koo gis koo xam ne dafay jël temps ci Facebook jël temps ci ay temps ci nga xam ne amul solo kooku amul signe boobu ndax nag olof dani loo xamul laaj ma wax la loo amul laaj ma jox la foo gestu gis ma mënta nekk loo amul laaj ma jox la loo xamul laaj ma wax la foo gestu gis ma mënul nekk kon njiit
leader dëgg faaw mu jël temps waxtu wa nit ñi di nekk ci ay mbóorant ba ngay sàkku xam-xam waxtu wa nit ñi di nekk ci ay mbóorant ba ngay jug di liggéey moo tax Sëriñ Tuubaa wax lu am solo ni xalbi lahu fi itaabil jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuri jaraaru yaluumu jismiya daban fil julusi bila ilmin wala amal wa nafsu garaaru man Sëriñ Tuubaa sama yitte yëpp maa ngi ko def ci xam-xam ak liggéey kon loolu bokk na ci li nga xam ne moom mooy mandarga yi kon wax naa la environnement leadership aussi dafay nekk koo xam ne aussi dafay waajal boppam ci xam-xam waajal boppam ci am yitte am vision beneen bi nga xamante ni tamit bu am solo lu ñu tuddee anticipation leader du xaar lii yàqu na nga xaar bañ jox la ndigal nga defar ko déedéet dafay anticiper pour jox la ci exemple bu leer rek Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee ci jamono fekk njàng yàqu ndax moom ci daara la yaroo Maam Mor Anta Sali dara njàngale bi mu dikkee gis ni kat système bi ñuy jànge am na jafe-jafe nekkul di xaar dafa dem taalif ay téere Jazbatu Sixaar Masaalikul Jinaan Munawwirus Sudur Mulayyinus Sudur ci jamono ju teel ci jamono joo xam ni bu ñuy xool ci ay at ay ñaar fukki at lay am ak nangam kon maanaam pour tënkal la rek ni njiit faaw nga am ay signes yoo xamante ni dafay nekk ci yow signes yooyu nag Sëriñ Tuubaa da ko daan xool ci képp ku muy dénk bari na wax dëgg yàlla xëy na temps bi moo tax mënumaa dugg ci détails yi mais ay signes yu bari la bokk na ci tamit signes yu am solo mooy ñu tuddee azaka mooy leader da ngay muus lan moo tax nga war a muus parce que da lay permettre nga mën a am li ñu tuddee capacité d'analyse nga mën a saytu li nga xamante ni tey moom moo fi nekk lan ngay saytu capacité d'analyse personne mooy ñi nga xam ne ñoo ñëw ci yow ku ci nekk ban façon nit la ak ban liggéey moo yey ci moom ak li ñu tuddee capacité d'analyse situation bii nga nekk ban changement nga war a indi bu dëppoog situation bi nga xam ne moom la nit ñi nekk ak li ñu tuddee capacité d'analyse entreprise maanaam organisation bi nga jiite ndax mi nga dox wala doxul loolu am na benn système bu ñu tuddee 1 4 5 2 moom la ñuy saytoo loolu mais sëñ bi mu ñëwee li mu njëkk a def mooy dafa analyser ñi nga xamante ni ñëpp ñoom ñoo ñëw ci moom ku ci nekk mu xam yow yaay kan lan mooy sa point fort mu dénk la lam la dénk te ku ci nekk lam la dénk boo ko doxalee ñu xam ne lii yow rek yaa ci mën nañ jël xidma maam Cheikh Ibrahim radiyallahu kenn du la ci mere kenn du la ci morom du ne pourquoi ñu jox ko kii te joxuñu ma ko loolu daf koy accepté loolu dinaa ci ñëw loolu la ñu tuddee maanaam rôle yi nga xamante ni leader da koo war a am ci biir këram mooy boo seetloo ni mu séddale woon mbir mi nga xam ne maam Cheikh Ibrahim ma am lu mu ko jox sëñ na Abdourahmane Lo ma am lu mu ko jox sëñ Mandoumbe ma am lu mu ko jox te kenn ku ci nekk lam la dénk maanaam yaa ci mën ñëpp ñoom ñëpp ñu bàyyi seen empreinte maintenant nag suñu leen dénkee loolu ñoom ban rôle la ñu am ñoom ñun ko dénk rôle bu njëkkee mooy lu ñu tuddee al misdaqiya mooy crédibilité loolu benn gëstu la boo xam ni Causes and Spontané defoon nañ ko États-Unis boo xam ni gëstu bi am na lu ëpp ñaar fukki at ak juróom ñuy laajte njiit ban jukk la war a yor mooy lépp lu mu la wax dëgg lay doon lépp loo ko dénk boo dikkee fekkaat ko fa sëñ bi moom lépp lu muy doxal da koy delloo ci alxuraan ak sunna kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamci fiddatin wala jamci dahab man samay trésor mooy alquranu karim samay trésor mooy sunna samay trésor mooy ay teggin moo tax bu ñu seetloo yoon wi ñett yooyu da cee am lu am da cee bokk yi nga xamante ni moom moo fondé yoon wi mooy xam-xam bu mat sëkk boo xam ne ci keno yi la bokk mooy xam-xam bu wér péng boo xamante ni tey dafay ànd ak taqwallah boo xamante ni aussi dafay wékku ci alquranu karim boo xamante ni aussi dafay wékku ci sunna mais boo xamante ni dafay ànd ak adab yar teggin yu mat sëkk kon sëñ bi yooyu bokkoon na ci li nga xamante ni lu ko yitteel la beneen bi nga xamante ni système de valeur beneen bi nga xam ne lu am solo la mooy nit ko am himma te loolu sëñ bi da koo teel a def ci ndongo yi am himma makaarimal axlaaq mais himma nit ko maanaam am njëriñ ci àdduna am njëriñ ci kaw suuf bañ a nekk rek nit ko simple mais pare pour jëriñee nan xool mag ñi ku ci nekk nga samp dëkk ak samp dëkk ni mu mettee samp dëkk ñëw fa ak say njaboot di sonn di leen jox ñuy lekk di leen jox ñuy naan yow da ngay fande di leen ngir ñoom lépp loo xamante ni tey dafa leen di jëmale kanam rek yow moo lay gënal sa bopp loolu lañu tuddee alxidma te loolu dinaa la ci indi benn histoire boo xamante ni ci diggante Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke la doxoon ak Cheikh Mouhamadou Moustapha sëñ Fall da koo bindoon benn xasida di ko leb juróomi dërëm bi mu ko lebee juróomi sëñ Modou Moustapha aussi tontu ko ni ko ñaari dërëm moo fi nekk nan ko séddoo sëñ Fall dani ko in kunta za fiddatin lebal ma juróom dinaa la fay aajilan te it dinaa la gërëm mooy su fekkee yor nga xaalis lebal ma ci juróomi dërëm dinaa la fay aajilan te it dinaa la gërëm sëñ Modou Moustapha tontu ko ni ko lakin yàpp na cheikh yi mis la ñaari dërëm aydan fa najaalu asfaafan ku nekk dërëm
ni ko kat fii kat ñaar dërëm moo fi nekk nañ ko séddoo maag yow ku nekk dërëm ci doomu Serigne Touba yoo xamante ni tey ñoo bokk lépp loolu dañ cee mën a jàng toroxlu nga xam ne tey Sëñ Fallu bu demee bay ñëw di lépp juróomi dërëm ci mooy jamono metti na kon muñ ñu ngi koy jàngale loolu it aussi message la boo xamante ni tey ni jamono ji yàqoo nga xam ne ñëpp ñi ngi daw ci wàllu am di sonal seen bopp ci wàllu am te xamuñu subhanahu wa taala moo ni wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha foofu doylu Sëñ Fallu tey bu demee bay àgg situation boobu doylu suñu borom doylu ak muñ mais aussi relation bi nekkoon seen diggante bu fekkoon am na ay jafe-jafe Sëñ Fallu du def loolu Sëñ Modou Moustapha tamit gore gu toll ni bi mu ko waxee loolu la mu yoroon mu séddoo ko ak moom kon loolu mooy équipe mooy anglais danaan team mooy together everyone achieve more loolu mooy team mooy maa baad kulluna naamal akthar bu ñu boolee suñu doole rek dañuy am force loolu ba ñu xeexante suñu biir loolu Serigne Touba sax da koo ñaan sax ci matlabu shifaay wahab lana makaarimal axlaaqi ma tahabubi bila shiqaaqi kon loolu dafa bokk ci li nga xamante ni tey Serigne Touba da koo tàggate woon njaboot gi moo tax waykat ba way Serigne Mouhamadou way Sëñ Fallou way bu am solo mooy Mouhamadou Muxtaar Seck dani ko Mouhamadul Fallu mooy fal di folli te it ku ko neex mu fal la ngay fale kii mooy saaxibul kumala xawal fadailu maa lam yaxwihi ahadun ku dem fa moom xam ne kii mooy saaxibul kumala moom raw na mbooleem ñi fi yaaram ci wàllu gone soo daan wa bii daan fooree naa la nasi nañ la maamam shérif la muy shérifun tuuma jubluwu la Sëñ Fall du xotti saatir du tas yaakaar du daw ko laaj ku laaj mu may la nga géjal fàllu xali yu la lan moo tax mu wax loolu mooy jikko ji rafet ji nekk ci moom kon Sëñ Tuubaa ñoom ku ci nekk lan la joxoon nga yor ko en tant que kilifa en tant que njiit da nga koo yor mais mu gën a la lépp loo xam ne moom nga am moom mooy indi concept xitma mooy nga jël sa alal jël sa bakkan jël sa temps jël sa lépp jox ko li ci Allaahi taala Baay Ablaay Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu dafa indi solution bu yomb joxe vision mais xam naa ne ba tey Sénégal dégguñ ko Sëñ Saliou li mu def mooy ndaw ñi la tàgga def ci ñoom xam-xam def ci ñoom himma def ci ñoom teggin gu am jërëjëf papa ñoo ngi lay siyaar aussi di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan di leen ñaanal bu baax a baax suñu wayjur yi nga xamante si tamit ñoom ñoo ñu tette sama wayjur bu jigéen soxna Khady Diagne sama wayjur bu góor Serigne Mbaye Seck soxna Khady nag boo ko tuddee faaw mu tudd soxna Mame Bar ndax ñoom ñaar soxna Mame Bar ñu ñaar kenn lañu soxna Mame Bar moom Serigne Fallou Khadim sama mbokk taalibe boo xamante ni wax dëgg yàlla moom dama koy beral nuyoo muy maam Thierno Ibrahim ca Fatick ak sama jigéen Mariama Ndour ak ñoom ñëpp waa Fatick gépp wax dëgg yàlla ñu ngi leen di béggee sama yaayi bopp tamit nga xamante ni tey mooy soxna Ndeye Diagne ñu ngi koy gërëm bu baax di leen sant ñoom ñëpp sama magi bopp Khady Seck soxna Diarra ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di siyaar waaw famille bi yëpp ñu ngi leen